meja lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul diine Rewmi Média nag waa ngi ku mu gëwul jëlal yéer yi ak bopp bi ak béjjën yi yooyu dootul am xorom moo tax mu ne rek naa déggaat sa kàddu ngeen may nu du yàgg ndax jataay bi alhamdulilah mbooloo mi ku ne dafa bëgg a wax bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هذا مطلب الشفاء فيه توسل إلى الله تعالى بالمصطفى yëkkati yéen seen loxo nu màggal sang ba ci Madina bil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam am na li mushrik lana wa daay wa mushrik shifaa'i wa dawaay am na li mushrik lana wa daay wa mushrik shifaa'i wa dawaay nanga baral li baat bi duwaay يا فاربي عن البلاء سبحان من سبحان ساشم مالك يا ربنا بالوفاء بالخالد محمد سيدنا الحكيم أنت سلام ربنا الكريم ولا علي وشعب سر الأضاء ما زال من أدخال الجفاء عسى وإن يوم زاوي جاي مبتكيا أو المجيب الداعي وتكيلي ما من الدهر خلق شريع الداراني مستدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اتفضل لنا لو نسخي المجد والفضل والغلا وفيك من أحلام ما يجد الله لما المجد فندق المجد لما المجد فندق المجد كيد من محمد المجد وموضي الرسي أحمد المجد ترجع باي واحد من نبني قد سري خالد jërëjëf génne leen naa teraanga ji nga teg suñu loxo te jëkk koo teg ci loxo Alaaji Ablaye Niang bu ko jar la wallaahi nan góorgóorlu bu mu fàtte démb kii yàqu moo di gën Bachir Alaaji Ablaye Niang yaa ngi yaa ngi ñëw fii si ay musulman ku yaa di leen tamit يا من خلق بقى شل على من كل خاوى الخلق باك كل خلق الخلق وتسلم يا ملحي من خلق بقى سل على من كل خاوى الخلق باك كل خلق الخلق وتسلم يا ملحي من خلق بقى سل على من كل خاوى الخلق باك كل خلق الخلق وتسلم يا ملحم من قد وفقا سيد على من خلق والخلق كلها كالخلق يومك يا ملحم من قد وفقا من خلق والخلق كلها كالخلق في نبي قد كان متى سجدتي ولم يكن لدورتي ولم يكن سليما ولم يكن متحما ولم يكن مكسبا بكى كل من سما بمنزل لآدم سليما
Cerno Magana يقول كل من زمن وكان واسع الأتار شينتي وحو الجليل الخلفاء بهمرة الوعاتب وأندلس يرمك يطري في أحسان سام كالبرق يلو سلام sa mbokk dafa ñëw sa baay dafa ñëw sa xarit dafa ñëw nee naa kii ñuy bëgg a jox kaddu gi diggante moom ak Khadim Kébé Sénégal gépp xam nañu Baye Fall maa ngi lay nuyu di la siyaare Khadim nag yow am nga ndam xam nga lu tax nga am ndam tey tant bi ku fi toog gis ñii nekk si tant bi xam ni sëñ Bamba fay na la te nag ko ànd ak sëñ Bamba lu waay di jaay waxaaleel da ngay fay waaye man kii rek laa bëgg kii mooy sama baay kii mooy sama xarit kii moo ma dimbali waaye kii moo ma teral nee naa Allah Ablaye Mbaye mii Serigne Khadim Kébé li baax di baax dem bàyyi fi lu baax a gën waaye sunu bàyyi dem na waaye bi la gëstoo gis la mate nga ko sëkk dañ lay jox kaddu gi. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi sant yàlla bu baax julli ci Seyduna Muhammad sang yi sant Serigne Touba mi tax nu tal ko siyaar Serigne Khadim bi ngay jóg ndax ay alxuraan yi ni jàng yàlla sa maam la jox alxuraan ba alxuraan wàccee ci yonent bi ba ci seen Bamba Tuubaa la amee kër amu ko feneen moo tax keroog ba Cheikh Abdoulaye wàccee liggéey te sëñ Abdou Khadir di ko jullee sëriñ bi da koo dànd sëñ Moussa Bachir nu ko jegeel mënu ko kenn du ko ñëw waaye nag na ngeen xam ni tey dëkk naag alxuraan faw ndax moo tabaxal alxuraan kër Mbàkke ñi ngi lay siyaare bu baax sa doom ji di doomi Sëriñ Khadim moom sëñ Modou Baara sëñ Modou Baara mooy taaw Sëriñ Touba cib sët sëñ Abdou Karim kon ñun ñëpp nu ànd jaal sëñ Cheikh Bara la doomam ju baax ji bu du woon loolu fii lay ñëw siyaar bu baax sëñ Maam Mor Béto di sëtu Maam Momar Jaara borom saab magi mag Maam Mor Jaara mooy borom ñeenti pay yi boo ko liggéeyalee mu fay la yàlla fay la yent bi fay la sëriñ Tuubaa fay sëriñ bi Mbàkke maa ngi lay siyaar di siyaar sëñ Galas Mbàkke moom sëñ Murtala Juma murid sadiq bàyyi murid sadiq te sëñ Abdou Khadir neewoon na ma murid sadiq yomb daani ma sëñ Mor Jooje Fall moom murid sadiq siyaar bu baax sëriñ Silla Baye Fall ku bëgg Cheikh Ibrahima sëñ Touba nuyu Alaaji Moodu Mbeen Jóob nuyu ko bu baax siyaar
ci taxawaay bii nga taxaw nuyu nag doomi gaynde sëriñ Sidi Ñaŋ yow dong na sëriñ Bamba ni sa maam ma takkaat la wala ma tas la takkal Moodu ma takkaat la wala ma tas la takkal sëñ Moodu faa jamane ko tas ma takk ma mu tas ko takk dem lambar na ak maa yomba Samba Laobé Njaay xiif te ñu mëpp sëriñ bi ni ko xiif rek laa def mun ko ubbil bool bii mu ubbi ko muy ceebu ginaar mu lekk ba rek mun ko sëñ Modou Fa Jama moo ko togg ca Sénégal ndokk bi nga dul bàkku boo doon bàkku kenn du dëkk ak yow sëriñ Sidi sa jom ji ak sa ngor ji ak téye gii nga téye rak Xaadim Kebe Xaadim Kebe ku ko téye mën nga ko téye yàlla leen boole de te danga am njëriñ sëriñ bu mën a wéef nga day wéef ku am njëriñ yëpp daa baax de nit ku amul njëriñ guddi na baat nañ na suuli rek doomas góor day am njëriñ dafa fem la ilaha illallah sëriñ Xaadim daf ma daane léegi sa baay jox na ma ñaari yoon biir nag li ma marqué ci moom nag Cheikh Samba Xaye mu baax yaa am piite yow am nga fulla Alaaji Fallu Mbàkke Cheikh Sidi Maxtaar sëñ Bamba ko jur sëñ Baaraay baayam waaye sëñ Bamba ko jur Cheikh Samba Xaye waaw dama ñëw am sama soxna am doom waaw ma ñëw di ko wax mun ma lu mu doon mën ko jigéen mun ma tuddee ko sëriñ Sow ca sama waay Sidi Maxtaar lay wax bàyyi ci sëñ Cheikh Bara laa ñu toog ma ne ko waaw Mbakke mu ni teg ba mu jàng ni ma da nga ko bëggoon a tuddee sa soxna su mag jëlal Cheikh Samba Xaye wallaay jëlal ma ne ko waaw Binta ne moo ko wàcce woon mooy sama aawo mun ma defal Binta son yi keroog sëñ Cheikh Bara laa daf ni dal ci kanamam ndax da nga ko bëggoon a di xool sa bët yi ba mu jàng sa bàyyi ni ma ndax da nga ko bëggoon a tuddee sa soxna su mag borom ngan na borom guy min borom Mbàkke Kajoor borom Tuuba xaji borom guy Masaalikal Jinaan bi ñuy wax sa bàyyi fa yóbbu ñeenti milliards yu bari milliards yi sa bàyyi ko joxe guy Masaalikal Jinaan bu ñu waxatee nañ ni Cheikh Sidi Maxtaar moo yeggale guy Masaalik 4 milliards la def 4 milliards Alaaji Bara tur bi tàmbali ko joxe milliards sa bàyyi jël 4 milliards def ko ci buus jox mbokk yi fay. waaw grâce moom. yaa ko fekke muy jëlal Modou Mbène waaw Modou. ndeysaan Modou Mbène Diop waaw góor kon Mbakke waaw kay nuyu bu baax waaw lii ma sol waaw Cheikh Goumba laa ma xam. Cheikh Goumba la fa lay yendu mu ni Cheikh Goumba la fi lay yendu abi ba ngee moo ne woon Ablaye Mbaye bu ñëwee joxal leen ñu ko enveloppe bi barki démb noonu la ko boole yére yi ma sol waaye nag moom Serigne Abdou Hakim moo ko def Cheikh Abdou Hakim mooy doomi Serigne Bachir moom la ma sëñ Mountakha waxoon ni ma mbaari ñu ci Porokhane tuddeewu ma ko kenn pour sëñ Abdou Hakim ni ma Ablaye xamoo ni sëñ Abdou Hakim sëñ Bachir nu boole woon ba bi muy wàcc liggéey kenul sama loxo Goumba la ngeen di dar man fay nag yi daroon sëñ Bamba alhamdulilah demal koy waadaan diir mbër mi ca waadaan demal gàdd yàlla demal mbantooñ demal Mumbala demal Jëlbati demal Baxiis waaw doon naa ko yàgg ñoo daroon sëriñ
kon teraanga yi mu fi indi xeet na ko sax woo na ma ni ma Abdoulaye Xaadim dama ko bëgg na dafa bëgg sama doom mu ne ma su mbooloo mi toogee na nga ma santal Xaadim wallaay mu ne ma bu mbooloo mi toogee Abdoulaye ma ne ko Mbàkke mu ne ma santal ma Xaadim man aw ma yëpp dee su ma tuddee lamb dee su ma tuddee course dee su ma tuddee sabar bugguma leen lu muy sëñ Bam te sëñ Abdou Hakim noppi na ci moom askan wii nag Cheikh bi mën a bokk ku ci mën jot loxo ñu war na la Rasulullah Cheikh ëpp ay bokkam démb nit bàyyi ay bokkam kooku mooy Cheikh bu mbala ma ñëw nag ci yow man dama élément laa dul arrière bu ma téye du ma bàyyi Xaadim Kebe Amadou Ba maa leen téye tël ma rikki kii Sëriñ Tuubaa da koo kóoñul sëriñ bi nanguwul moom dafa am fulla loo ko booleel mu bàyyi laaj loolu Xaadim Kebe nag dafa jox sëñ Bamba lépp moo tax ñi bëgg la te naw naa la doo fo doo fol nañ topp say tànk topp tànk yu wóor mais nañ topp sa tànk doo fo doo fol as góor nga jullit nga boo jàppee doo bàyyi te fooyee woo sa bopp Serigne Sidi la Serigne Sidi Cheikh Abdoulaye du waxtaan ak kuy fooyee boppam Cheikh Sidi Maxtaar borom ngan du waxtaan ak ku fooyee boppam Serigne Mountakha teg la ca kaw fooyee boobu dina yegsi xasida yi lim man moom rek ko man ku kennal xasida yi te sellal ko sëñ Bamba teg la ca kaw kon lii nga def nii dajale njaboot gi na ñëw bismillah mooy seen Xaadim moom borom jaaro bi Warim media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media